moom lañ tabaskee ñu lekk ba yaakaar dañuy noppalu rek mu jékki-jékki nañu let's go work nañ delluwaat job booy. waaw looloo fi am de. mais moom mi ñaari le même jour tabaski Sénégal di feetu ñun ñu nekk di raxas ay kaar. waaw looloo fi am de. mais bi ma jógee foofu nag après ma ñëw Sénégal man 20 et quelques jours laa def premier voyage bi ñëwaat. delluwaat bi ma delloo nag après ma dem sama liggéey bi ma amaatoon mi ngeen maa ngi doon def dishwasher laa doon def. dishwasher nga def mooy raxas. downtown raxas ay bool ay palaat. waaw. di ko def downtown dëgg la moo la gën a nekk ci dëkk bi ak la moo la gën a naqari ci dëkk bi. non dëkk bu neex la man ndax xam nga foofu moom école la quoi c'est une école foofu school la da nga fiy jànge àdduna quoi. waaw da nga fiy jànge àdduna loolu dëgg la. da nga fiy nekk góor da nga fiy jànge àdduna xam nga moodu immigration moom. c'est une école de la vie quoi da nga fay jàng àdduna da nga fay jàng tumuranke da nga fay jàng coono. dëgg la. waaw da nga fay xamee àdduna quoi man bi ma ñëwee def naa dishwasher raxas naa foofu ay bool ay plate ay kuddu. di ko liggéey après quelques mois après aussi ma bàyyi ko dem Tony Seven ak Broadway di fa liggéey ci benn store bu ñuy wax Ultimate One. ma fay liggéey comme kuy delivery quoi boo jëndee ci boutique bi man maa yor pousse bi génneel la bagage yi dugalal la ko sa oto. waaw booy delivery waaw. mooy baara ñinde rek. baara ñinde waaw baara ñinde. man naa ba ñëw dëgg bi daal moo dafa ma yóbbu ci benn essor buy def bu luy ay bike ay vélo. ay vélo waaw. mooy bay vélo léegi da ngay téye pancart yi am na benn pancart booy téye. waaw loolu xam naa li ngay wax loolu mooy wane sign bi quoi wane. waaw mooy wane sign bi mooy pancart yi ngay téye. waaw pour jël customer bu ñëwee nga wane leen ko. pour récupérer client yi. après nga yóbbu leen ci essor bi. jamono yooyu genre check it out lañ ko doon tudde quoi mooy xoolal fii la affaire bi nekk. loolu liggéey ba ma ñëwee xam nga ni man bu ma ñëwee sama dëkk bi dafa demee période sedd parce que décembre laa commencé liggéey. mooy bi ma ñëwee foofu maa dàqoon na délivrer gis nga boutique bi ma doon liggéey su ma xëyee maa koy bale. waaw. maay bale bugg nganti magasin la basement beeg lépp man maa koy bale ba mu set. yow kat après man maay fixé garbage bi quoi mbalitu boutique bi man maa koy defar. waaw mbali bi yaa ngi génne waaw mooy daal suba bi quoi. waaw bu oto mbalit bi ñëwee man maay tuuri mbalit. su ma tuuree mbalit après tam su client ñëwee man maay nekk baara ñinde bi dokeer laa rek bu client jëndee maa koy teg ci pousse jël carton yi bu ma demee dugalal la ko sa maalu oto. léegi wala sa camion wala foo koy chargé rek ma yóbbul la ko. après yow kañ nga commencé jaay ci tali bi. tali bi kañ nga commencé jaay kañ nga commencé lal tali bi. loolu bi ma ko liggéeyee nag chaque weekend dama daan dem ci tali bi léegi nag man bi may liggéey ñu ngi ma doon fay $300 par semaine. waaw. mais su ma wàccee samedi ci ngoon du ma liggéey ma jaar ci tali bi léegi nag su ma jaaree ci tali bi. benn jour damay am $300 wala $500. waaw. ma ne waa mais gars man bu ma xëyee fii am $500. benn jour dem di liggéey 6 jours pour am $300 loolu bàyyi naa liggéey. dootuma liggéey loolu. nag ma bàyyi liggéey ñëw ci tali bi di jaay mais du ma fàtte sama première jàpp waa 54 ñoo ma jàpp quoi mooy alpha yi. booy man maa yor sama ëmb saak pousse def ci ay saak ay saagu false quoi ay kees peg Prada Gucci. ay saagu Prada ay saagu Gucci. def ko ci nganti carton yooyu di ko puus lal ba lalli rek. dajeeg waa 54 booy ñu yenn ma ba ci kaw dóor ma ci suuf rek takkal ma lam yi. waaw nan lay def. muy indi ko way. yóbbu ma jeel ma fanaan sama première guddi jeel maa ngi ko fanaan foofu 54 booy. 54 am naa 54. xëy jàkkaarloog juge bi ñu jógee ma ba pare jox ma communauté de service ma war a bale mbedd mi. nga war a bale mbedd mi. foofu nag booy bale mbedd mi peinture mbedd mi quoi. booy Moodu yombul. non yombul. ma ñàkk samay bagage yëpp ñu sotti ma ñàkk samay bagage mais teew bi ma xëyee dama jëndiwaat ñëwaat ci tali bi de. jaaykat tali bi moom ñoom duñ bàyyi moom ñoom bu leen jàppee bu ñu xëyee dañuy jëndiwaat bagage. man tali bi laaj ko moo jaay naa fa ay verre ay Oakley 5 glasses ay Gucci glasses. ay Oakley Prada glasses jaay naa ko. jaay naa fa ay Rolex Tag Movado Gucci. ay Rolex yi dama ko daan jaay ay Tag ay Movado après mu jaay saag yi moom dama doon jaay saagu Louis Vuitton saagu Prada saagu Gucci affaire yooyu quoi ay saagu marque.
falsi la woon nag quoi. même am na benn grand bu ñu wax Dame Jong nee na yéen doon lalandoo Dame Jong. waaw looloo leer ñoom daam ñëpp xam naa leen. wax na ma am na benn tamit benn maire dégg naa loolu nag laa doon jaay nag booy loolu nag jamono yooyu dafa dox loolu chaque weekend da nga daan nekk $2,000 a week. waaw peut-être boobu doxoon na moom année 2000 moom loolu doxoon na fi moom. te temps yooyu dollar bi ay 750 la woon chaque semaine nga am 1,5 million booy. waaw loolu c'est vrai. baaxoon na. léeg-léeg sax da nga daan dem ba mu yàgg nga laajal moo ngay nekk ay $3,000 a week. yeah that's right loolu te c'est vrai. boobu doo sonn quoi ay 5 hours 4 hours ngay liggéey a day nekk sa mani ñëw 116 jënd sa yàpp dem sa kër lakk ko ba nees lekk suur mardi doo liggéey nga off. léegi yan conseil nga bëgg a jox ndaw yi yan conseil nga bëgg a jox ndaw yi nekk fii nii yan conseil nga leen jox maanaam ñi moom ak nekk Sénégal bëgg a ñëw fii. charge frigo bi ba mu fees ak ay juice ba mu fees apple juice orange juice ba mu fees del ba mu fees del la ci frigo bi. taay nag ay baobab ñoo fa nekkoon ay restaurant baobab Cheikh Goumbala moo doon jaay dibi foofu quoi. waaw Cheikh Goumbala sama baobab yow. yooyu ñoo fi amoon nag léeg-léeg nga jaar foofu lekk sa dibi taay plate dibi $8 lay jar booy yaa seerul woon. léegi mu ngi ci 20 léegi mu ngi ci 20. ceeb plate ceeb mi ngi doon jar $8 wala $9. léegi 16 lay jar 16 wala 20. waaw gis nga taay loolu la doon jar nga ñëw 116 nag bu mardi ñu off nag dem 125. shopping nag. dugg ci ay boutique yi nag jënd ay yére nag booy. Martial xam naa min nga ko moom. non bu baax a baax. Martial ful la ko yooyu yëpp ñëw daal noonu. ay Jimmy Diaz. Jimmy Diaz romb naa ko léegi. ay Foot Locker. oui Jimmy Diaz Foot Locker. yeah man. waaw loolu lii moom am na solo quoi yan conseil nga bëgg a jox ndaw yi rek. Amérique dafa neex temps Amérique dafa neexoon quoi. waaw Amérique moom neexoon na jamono jooju loolu la gars yi waxoon de. am na benn grand dame jong dafa ne nee na ma am na benn maire boo doon lalandoo yéen ñaar. boo lalee maire bi fi de droit. léegi maire bi booy temps dama yoroon benn ndomba bu efficace booy. benn ndomba bu efficace loolu laa bëgg a ñëw nii. nee na kaay ma nettali la booy xoolal. waaw man maa mos a ñëw Sénégal wër dëkk yi nekk ci Sénégal yëpp ut sama ay gàllaaj ba yaakaar maa ci nekk. sëriñ bu ma dem li ma leen njëkk a wax mooy gàllaaju kaso booy man damay jaay Amérique ci mbedd mi laay jaay damay bañ ku ma jàpp. ñu jox ma ay saafara ay ndom ba ma takk ba fees del. te temps bi ma ñëwee vacances dama doon dem géej waaye di entraîner pour mën a daw quoi bu ma alpha yi dee jàpp yooyu dàq du ma mën a jàpp. waaw pour affaire mën a jàpp waaw. mais booy man maa dem 36 rek. sama première rës. benn ndaama alpha boo xam ne booy ndaama la boo xam ne booy topp ma lu mat 1 kilomètre di ma dàq ba sama làmmiñ bi di bëgg a génn booy. ban espagnol yi. mais wër-wërloo moom li ma entraîné woon gisuma ci dara ma jékki-jékki rek ne ko yu gaare. taalee sama loxo rek jox ko mu takk ci mono di booy ñu yóbbu ma jeel xoolal. sama digli dama ko takk ay ndomb ba ci sama dënn bi. te ndomb bu nekk nag booy xaay bu bari laa ci fay ñu naan ma lii soo ko takkee doo dugg kaso mais moom maag ndomba yeeg lépp lañ boole doo ci jéem. ma ñëw tubaab bi di ma laaj quoi naan ma this belt is what you got it on your back lii lan la. man ko this is good luck man ma this is not a good luck this is a bad luck. bad luck la. it's not good. ci laa xam ne booy defal lu jub ay téere ak ay ndomba yëpp ku ko takk ba yaakaar doo dugg kaso bu yóbboo nga def lu leer de booy. non bu yóbboo nga def lu leer man kay loolu xam naa. booy bi may jaay ci mbedd mi man ak samay ndombaak yëpp lañ boole sànni fële. kees gi maa ngi ci takkoon ngan di téere boo xam ne booy ci kees gi ma waroon nañ. yaakaar maa ci nekk benn ndomba. booy tubaab bi paaka yooyu la génn booy xotti tey téere bi sànni fële. te xoolal booy fii ba dem naa ci ba frontière Mali fu ne wute naa fa téere. fu ne wute nga fa gaalaay. ñëw ñu boole maag téere yeeg lépp door ci jël. moom la de ñi ne faale wuñ dara de. waaye ñii dañoo xam ay téere. mais premier séddale Amérique noo ko dundee sa premier séddale Amérique. métti rek booy say tuñ di toj say loxo nga sol ay gants sol daal yu rëy. daal yu rëy ba tey moo fi am. sol jeget sa gémmiñ di saxaar. waaw loolu moo fi am de. waaw mais loolu nag école de la vie la loolu àdduna la quoi da nga ci jàng. loolu moo ànd ñoo ànd quoi. loolu moo lay forger mooy tax ëllëg nga nekk gentleman nekk góor xam coono quoi. waaw noonu la life bi noonu la loolu mooy jaar-jaar yi.
loolu mooy jaay Amérique bi loolu kontaan nañ man moom Amérique moom di World Trade Center Amérique septembre 11 waaw laa commencé takk la may yor takk samay bagage ni leen ñibbi jot na nag nee ñibbi jot na waaw July 4 yi fekk na la fi de July 4 yi non yooyu yëpp dund naa ko ay Thanksgiving July 4 yooyu yëpp dund naa ko Thanksgiving July 4 waaw yooyu yëpp Independence Day yooyu yëpp dund naa ko ñu lay ay tëgg maa la wax yu saf yu saf la ñuy rey de boobu takk na 100 000 mais boobu takk na lu dëgër pour dem waaw moment boobu nag booy tas naa ko ba mu dëgër booy boobu moom ji bari woon na quoi waaw nga dem Sénégal ne faaw ma demaat sama réew waaw boobu yéen sax da ngeen ma faawoon bu ngeen ma ñëwee da ngeen xam ne suma grand bi Kaana la jógee États-Unis la jógee States may bonde waaw may jin liggéey bi ngay may asam liggéey di sol ay Timberline di sol ay waay booy ay Bakana Day ay Bakana Day waaw Bakana Day xewoon na nag maa la ko wax booy waaw Bakana Day xewoon na de maa la wax lii ay sababo yu talon yu weex tal lañ doon sol sabadooy waaw sabadooy moom bëgg nga ko moom Sebago dafa xewoon jamono yooyu moo xewoon ay Alde ay Sebago ay Timberline ay Bakana Day yooyu moo xewoon ay Jordan 1 taay la Jordan di doog a génn loolu dëgg la ñu taay ñun ay boy town lañu woon bokkuñu woon ak yéen ñun taay ay boy jëmp lañu woon ay boy town ngeen woon sa femme moo commentaire ni que sa femme ban question ko bëgg a laaj non waxal rek ma question bëgg a laaj non ban conseil lay conseil grand Aziz waaw kii ban grand Aziz maa lay nuyu siyaar rek magal man la Cheikh Laobé di la bëggee jaajëf waay grand ngay royukaay de référence macha allah jaajëf nga xam ne États-Unis léegi dëkku jeune la bu njëkk ba sax xaw naa am ay mag waaw temps ay paa ñoo fa nekkoon de waaw kay noonu la demee ne góor ak jigéen dafa bëri ay jeunes yan conseil ngay jox ndaw yi gan yi ak ñi fi ñëw yan conseil nga leen di jox non li ma leen di jox conseil daal waaw mooy ngeen xam ngeen bañ a yàkkamti quoi dëgg la te ngeen xam li leen yóbbu foofu li leen fa indi dëgg la gis nga àdduna kenn mënul réussir te amoo ay jaar-jaar dëgg la il ne faut jamais avoir peur c'est-à-dire bu leen keer dara ndax life bi bu nga réussir mi ngi nekk ci ginnaaw échec foog nga daj ay coono pour réussir dans la vie il faut accepter échouer waat encore waaw nit mënul koy rek réussir quoi il faut nga jaar ay jaar am ay natt ci biir parcours bi nag mën nga ci am dara tey ñàkk ko suba dëgg la mais il faut savoir se relever encore nga jugaat il faut nga nangu perte quoi soo amee tey dara ñàkk ko nga amaat suba nga utaat ko mën nga ko ñàkkaat mais nga utaat ko loolu la ñuy wax ni àdduna pour réussir il faut accepter l'échec parce que la réussite est derrière l'échec quoi c'est-à-dire nit mënul réussir te amul ay échec dëgg la mais bu leen ragal quoi li gën a am solo ngeen bañ a yàkkam te am objectif rek xam li leen indi foofu xam li ngeen bàyyi Sénégal xam li leen tax a jóg dëgg la nit ki fépp fu mu nekk di daan doole rek wërsëgam a ngi foofu dëgg la mais bu leen yàkkam ci bu leen dugg ci lu ngeen warul dugg bu leen changer seen objectif waaw bu leen dugg ci dara loo xam ne day yàq seen life day yàq seen santé bu leen jege drogue bu leen jege lu ñuy tux lu bon bu leen jël yëfu jàmbur lépp lu jël di maye liggéeyee ko dàq maye fuuf ngeen xam ne liggéey mooy maye dëgg la liggéey même su la mayul tam dina dindi tuuma quoi day dindi tuuma la loolu moom c'est vrai waaw liggéey lu mu la mayul sax dina dindi tuuma quoi dëgg la bu leen yàkkam ci góorgóorlu leen gëm ko rek xam ni sawaay ngeen def seen bopp ne àdduna tey li ngay wut mën nga ko am tey ñàkk ko mais suba mën nga ko utaat ñàkk ko mais bis dina ñëw duñ ko am dëgg la bañ a yàkkam ci focus yes waaw bu leen ragal xam nga gëm leen ko rek bu leen ragal àdduna li ki nga xam ne moo dul am dara mooy ki ragal ki nga xam ne dafa ragal maanaam ragal tapet mooy ku ñeme perte daal ku ñeme waaw il faut nga ñeme perte gis nga àdduna bi ku bëgg a dund wala nga bëgg a am dara da ngay ñeme perte ndax ama nga ci ginnaaw ñàkk waaw loolu mooy life bi quoi amul ragal focus leen nangoo liggéey am objectif xam li leen tax a jëf ngeen moytu nag jël foofu def ko seen life maanaam bu ngeen amee $500 dem solo ji $400 yi loolu moom du may xaalis dëgg la bu ngeen amee $1000 dem jëndee ay yére $800 loolu du may xaalis bu ngeen amee $1000 jël $800 yi fayee ko rent du ngeen am xaalis moytu leen dàll yu cher yi yére yu cher yi casquette yu cher yi
yéen immigré saving moo lay may xaalis. yeah chef moo lay may xaalis waaw. save moo lay may xaalis. te ngeen bañ a bu ngeen gisee foofu business bu leen nekk rek ay moodu yoo xam ni jaay ak liggéey rek ñu leen fay moo ngeen jéem a ubbi seen mind jéem a job jéem a def véritable business ngeen xool yan business moo dox ci dëkk boobu lu dul liggéeyu moodu am na yeneen liggéey yoo xam ne xel moo koy def ak xam-xam. dëgg la. bu ngeen amee tuuti xaalis ngeen jéem ko yokk bañ a jël seen xaalis rek di ko denc naan damay yónnee Sénégal ñu dencal ma fii amul njariñ xaalis bi ñuy denc te liggéeyoo ci amul benn njariñ. parfaitement la. jéem leen ngeen créer foofu di business boo xam aux États-Unis wala France wala Europe fi ngeen nekk. xaalis bi ngeen fay am ngeen investir ko ci business boo xam ne dina leen mën a jural dara. mais yow boo sóore boo nekkee foofu wala yàgg sa morom nga am $1000 yónnee ko Sénégal ñu dencal la ko ci benn compte wala benn banque. du la jariñ dara. xaalis multiplier moo koy maye te multiplier mooy liggéey xaalis. xaalis mooy liggéey xaalis. soo nekkee Amérique nga gis fa business bu baax bu business nag bu licite. waaw. business boo xam ne nekkul yeneen affaire yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. dina tax yow sa liggéey nga développé. yaa ngi comprendre bañ leen fa nekk rek lu ngeen am yaakaar ni da ngeen koy kaaw ba ñëw ngay dagale fii di xaar ba ñëw Sénégal non foofu à partir de foofu mën nga commencé def business soo fa gisee benn liggéey loo mën a jaay foofu loo mën a jënd loo mën a investir aux États-Unis nga def ko pour ak yokk sa koom-koom. dëgg la. soo demee nag ba am sa koom-koom foofu bul fàtte ni mukk milliards yi ak millions yeneen yi foog nga kàmbaat Jolof. fa nga nekk quoi. fu koy liggéey milliards yi. boo demee ba sa xel dal foofu. nga fexe nag ñibbi ci Sénégal. waaw. ndax Sénégal fi la lépp safe fi la lépp neexee quoi. ne ko su ma ko déggee dafa mel ni kon fii dëkk wu départ nekkul. kon daal dëkk bi lu ma gis daal mooy du dëkk boo xam ni pour kay départ la quoi. non dëkk bi am na ñaari façon bu la neexee nga dem wuti départ pour ñibbi si Sénégal toog. mais ci biir ut départ boobu boo nekkee foofu tam bul fàtte ni yow soo fa gisee leneen loo mën a investir loo mën a liggéey nga ubbi sa xel quoi bañ a tëju. waaw. xam nga Modou yi njëkk nga ñëw rek dajale xaalis rek ñibbi si waat. am na ay Sénégalais yu nekk foofu di business di def transportation jënd ay camion di investir yeneen business di nekk bu am ay on taxi nekk leneen ak leneen ak leneen. mën ngeen restaurant am nañu ay restaurant fii yëpp. mën ngeen fa ubbi restaurant mën ngeen fa ubbi ay shop mën ngeen fa ubbi ay grocerie mën ngeen fa def yeneen xeetu business ay transportation ay camion ay lu nekk. à partir de foofu sax mën nga fa ubbi business di nekkaat am business buy dox Sénégal di dox Amérique quoi. waaw loolu mën na nekk. loolu mën na nekk. ngeen bañ a topp dàll yu cher yi. waaw t-shirt yu cher yi. casquette yu cher yi. bay marque ak xale yu cher yi. xale yi si. ngeen moytu ko. sóora man am naa ba pare. sóora man am naa ba pare. yooyu yëpp da ngeen koy moytu quoi. incha allah amul benn problème. di jaay naan job lu bari wax tuuti. waaw job lu bari wax tuuti waaw mooy yoon. ndax xale yi nag bu ngeen deful ndànk xale yi dañu bëgg moodu de. xale yi dañoo bëgg moodu. waaw foofu ngay nekk rek ñu naan la sóora wari ma $200. sóora waruma $100 may ma 500 000. nga liggéey ba tey di la yónnee Sénégal. sóora am na fii ba pare sóora ñu waay takk. waaw wuy ma. waaw bu la neex takkal mais bu daf daal. Baye man sama jabar da bëgg takk ñaareel quoi. non déedéet. bu ko maam jaara déggee mu dee de. takk ma ñaareel de maa ngi ci jaar rek. en tout cas daal wax naa leen booy. waaw. moytu leen xale yu cher yi. waaw. tuway yu cher yi dàll yu cher yi montre yu cher yi ak dàll yu cher yi. ak iPhone yi nga xam sax téléphone yu cher yi tubaab bi di leen nax rek iPhone bu génn nga jënd 14 15 16. nee naa leen kuy ut ak ku am ba pare mënuñoo bokk dundin. déedéet mënuñoo bokk dundin moom. bu kenn toj seen bopp nag bu leen nekk foofu. gis benn Aziz Ndiaye wala benn booy nekk Sénégal yor benn oto di buloo ngeen yaakaar ni loolu da leen jomb bu leen kenn gondi seen life. dëgg la raay. dem leen focus leen ci li ngeen nekk. bu benn nit gondi leen bu nit nekk Amérique wala nekk Sénégal yàq seen bopp. aduna nit ki li koy jariñ moo koy joobal boppam bu leen kenn nax. surtout loolu liggéey leen nag bu leen kenn gondi nag di leen napp de xam nga yow kay war nañu yoon bi Sénégal. lépp yàllaa ko moom bu leen dof. àdduna yàlla ko moom gars yi gondi de affaire bi nappante la rek. nappante la kenn moom àdduna yàllaa ko moom. àdduna yàllaa ko moom de fils.
waaw loolu moom lu wér la moom. leen kenn nax nekk Sénégal di leen góndi nga naan waaye fii amul dara maa ngi dellu Sénégal foofu ngeen nekk ay tool yu mool la job leen su ngeen amee xaalis dëgg ngeen ñëw fii investir. waaw bu leen kenn jàpp kaañ ngeen ne naan ngaan affaire yaa ngi may raw dara rawu leen booy. non àdduna moom dara jeexul. dara raw dara rawu leen de. dara rawu leen mais Ndiaye kontaan nañ trop wax dëgg yàlla gis nañ conseil yi. kontaan naa booy. ñoo la gën a kontaan parce que ñi seen tamit ñu ngi ciy jëriñu. Efra Rouge. ancien mbër la mbër mu yàqu la. non mbër mu yàqu la ci dawkat yi la bokk. maa ngi ñëw tëggal ma combat laa bëgg. mais wuy ma temps la làmb jaa ngi fay de. fu ñu toll mooy faa ma ñu jël benn. wuy ma. waaw. boo yaa ngi laal ay 20 millions 30 millions de 40 millions. non man damaa bëgg si ma 4 man ma ñëw 4 mën naa tax ma ñëw 4. boo ñu déet fi mu toll da ngaa war a jaay sa bopp rek yow koo ñëwee. bëgg nga donc blende. fi mu toll nii 4 booy laa ma jox leen. ñëwee nga blende bu parcelle blende. Ada Fass kooku laal Liss Ndiago. déet loolu da nga boo yooyu léegi ay millionnaire lañ booy. non booy sama booy la si làmb yow jox ma 4 booy rek. kat boo yooyu def ne ma ñooy pari foot de boo leen di laal di fayeeku. waaw léegi jox ma 4 booy léegi ma ñëw bëre ko su jàllee ma kon su jàllee mu ñaa toog. mais loolu du problème làmb jaa ngi fay nag mais dara yow moom foofu nga nekk dégg naa yaa ngi door waar mais ana kii comme sama copain. King mi ngi fi. chaque jour Ndiaye chaque jour mu laajte la nag chaque jour mu laajte la. moom sama gaayan la nag quoi. dañuy dégg restaurant mu ne ma al mi yaa ngi koy dégg am lu mënti xew. ak moo nuyul ma ko ne ko yàlla na yàlla def barke ci restaurant bi ah. waaw amiin muy wax nag ay affaire yu nice yow. non moo nag sama gaayan la de bu yàgg a yàgg. loolu la wax. vraiment kontaan naa yàlla na leen yàlla jàppale fii. allahumma amiin allahumma amiin. merci waay. waaw merci waay. good luck yàlla na yàlla yombal seen mbir. merci waay yow royukaay nga quoi yow moom merci. on est ensemble fii. soo rek jëlee ko. all right.